xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen seen bi di Buzz 221HD kii di Mass Mboup di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne buñ fi jëlee loi d'amnistie bi am na ñeenti personnalité yu bokkoon ci régime président Macky Sall te ñooñee par la force dañ leen di teg loxo daal di leen di tëj ci kaso bi kii di Mass Mboup ne ku si jiitu du kenn ku dul président Macky Sall ci wàllu boppam ne kookee di président Macky Sall lépp lu doon xew ci événement mars 2021 yi daal di jàpp février 2024 ne moom mooy principal responsable bi ne moom mooy chef de gang bi comme nu ko Moustapha Sarré di ministre porte-parole bu gouvernement bi waxee waaye ne ñaareelu nit ku ci daal di topp te muy ñaareelu personnalité bi du kenn ku dul Aïssata Tall Sall mi nga xam ne moom moo nekkoon ministre de la justice ginnaaw bañ daan boom sénégalais yi ne kookee li ni mel moom moo sabab fépp fu ñu tuddee loi d'amnistie bi dootul toog dootul taxaw day tëb di tërti ndax ne kookee xam na bu baax lu ko ci namm fekk bis bu ñu fi jëlee loi d'amnistie bi ci réew mi di Sénégal ne ñetteelu personnalité bi du kenn ku dul Antoine Félix Diome di ministre de l'intérieur bi nga xam ne moom moo doon génn di doon jiñ sénégalais yi que ne ay forces occultes lañ que ne tamit bépp sénégalais te nga nekkoon jeune akub terroriste nga ne kookee di Antoine Félix Diome responsabilité am tamit ne responsabilité la bu ponkal jëmale ko si ñu boomoon ginnaaw ba fi président Macky Sall di daan nekk président de la république te moom mu nekkoon ministre de l'intérieur am ne ñeenteelu personnalité bi du kenn ku du général Moussa Fall ne général Moussa Fall nervi yi ñu doon gis ñu doon ànd ak waa gendarmerie nationale ne kookee moom moo leen doon recruter ba noppi di leen daan àndaleek ay éléments waaye tamit ne kookee di général Moussa Fall bépp sénégalais buñ fi boomoon ci événement mars 2021 yi jàpp février 2024 ne kookee da cee am ngantam part de responsabilité ndax ne am na ay sénégalais yu wàccoon yu waddoon au front yu bëri te ñu leen daal di boom du ñenn ñu dut waa gendarmerie nationale bi nga xam ne général Moussa Fall moom moo leen fi jiite woon donc ne lu leer ba am moom mooy que ne ñeenti personnalité yooyee te ñu bokkoon ci régime président Macky Sall bis bi ñu fi jëlee loi d'amnistie bi par la force dinañ leen yóbbu ci kanamu yoon te ne tamit dinañ jël ay daan yu diis daal di koy teg seen ndodd jëmale ko ci ñaawte fi nga xam ne amaloon nañ ko fi ginnaaw ba fi kookee di président Macky Sall di chef de gang bi yore woon réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.